jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ngi toog ki nga xamante ne nii mooy Ibra Faye ñu ngi lay nuyu ñu bàyyi la nga présenté wu. ñu ngi leen di fay Abdou Aziz man la Ibra Faye di nekk le coordinateur mouvement national des anciens militaires républicains. donc ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant di leen jaajëfal. waaw Ibra Faye gis nañ seen i yëngatu fan yi lan moo waral yëngatu ak lan ngeen di revendiquer fi mu toll nii. yëngutu ci ban côté maanaam ancien militaires yi ngay wax wala agence ngay wax wala ñan ngay wax. ñi nga xam ne ñooy ancien militaires yi nga xam ne dañu ñëw pour jàppale Macky Sall gis nañ ni gis nañ leen ci ginnaaw Macky Sall. yëngatu gi ngeen di yëngatu nag di jàppale Macky Sall. ndax dafa am lépp lu ngeen soxla ci Macky Sall moo tax ancien militaires yi nga xam ni ñëw di ko jàppale wala réew mi ngeen bëgg a jàppale. su fekkoon ne dañuy jóg pour jàppale pour ay intérêt personnel wala pour mouvement bi. jàpp naa ne duñ ko def ci moment bi mu nekkee ci opposition nga xam ne kenn amul woon yaakaar ci Sénégal ne day yëkki réew mi. waaw bi ñu koy def boobu am na ñu nekkan ci pouvoir bi te ñàkkul ci ñoom am na ñu sollicité woon ay moment maanaam ñëw ci ñun mais dañ ko bañoon ndax nekkuloon mouvement républicain maanaam ñuy jàppale Macky Sall mouvement apolitique la woon. bu nekkee mouvement apolitique dem ba jëmmi jamono ñu xool ne ci parti yi nga xam ne ñoo doon présenté wu pour élection présidentielle 2012 ñu tànn ci ñi gën a mag dem xool seen programme saytu ko ak sunu manin ba gis ne moom ci programme bi mu tëggee bi mu demee élection présidentielle ñu koy wax yoonu yokkute amoon na ci parti boo xam ne nii dafa tudd militaire dans sa globalité c'est-à-dire wax na fa militaire gendarme corps militaire et paramilitaire. donc tey ñun dañoo jàpp ne boo nee militaire rek génnuñu ci ndax une fois ñu formé la armée da ngay jàpp ne loolu da nga koy deyaale ndax jikko leen ku ñuy def ci yow. loolu moo taxoon ñu porté wu volontaire dem jàppale ko depuis 2011 juin 2011 la ñu toog ne dañuy jàppale président Macky Sall candidature am pour mu yéeg nekk président de la République et bi ñu koy def sans condition la. sans condition dégg naa nga wax ni nga ni buntu bu nekk maanaam fëgg nañ ko ci maanaam ñi fi nekkoon ci wàllu politiciens yi fi nekkoon. lu tax ngeen tànn Macky Sall ndax da ngeen a xalaatoon ne mooy nekk président wala ñeneen dañ leen a doyul woon. boo déggee moo wax la du dañoo fëgg ay buntu dama ne. ci ñi jàpp ne ñooy ay candidat war a mën a gañ saytu nañ xool programme yi fi nekkoon man la ci programme yi gisan nañ programme yoonu yokkute ci benn page boo xam ne ni dafa tudd ne bu faloo dina jàppale militaire. kon demoo leen woon ci benn leader seeti ko. ci jamono boobu déedéet du dem même ci moom demuñu woon ci moom. ñun dañ doon saytu xool programme yi programme candidature defe naa ne mën nga koo amee ci yoon côté bu nekk donc ci programme am lañ gis loolu mais yeneen yi gisuñu ko ci. donc comme tudd na ko te faloogul ñu ne kii ñun comme ñun dañoo am jafe-jafe parce que boo seetloo depuis indépendance maanaam ñu fiy tudd un président de la république gisoo fi benn président bu jóg ne day jàppale d'une façon considérable ancien militaire alors que ñi ñuy tuddee ancien militaire ne ñoom ñooy ancien militaires yi nombre bi dem ci armée bi di porter volontaire parce que dem armée Sénégal nekkul force c'est volontaire donc ñooñu comme dañ ko doon def volontaire pour ne dañuy dem défendre seeni couleur nation yàlla dellu si leen ci jàmm ñenn ñi des fa seen bakkan des fa ñenn ñi jële fa ay laago ñooñu fi dellu si ci jàmm dama jàpp ne waruñu leen a marginaliser maanaam waruñu leen a beddeeku dañ leen a war a jàpp rawatina bi ñu jàngee loo xam ne nii ci wàllu sécurité la am loo xam ne mën nañ ko ci defar mais ci yàq donc ak nombre bu bari bii libéré dañoo jàpp ne ñun dañuy porter drapeau bi parce que loolu syndicalistes yi ñoo ko daan def en général mais ci loolu dañu gis ne dafa am lu ci des ndax nit ki boo jàngul pour nga tari day am problème dañ ko commencé woon ci ay association par contingent boo dem daanaka am na association mais ñu ne buñ ko ci yemalee góom bi du faju am na yeneen mouvement yu fi juddu muy retraité. ban góom ngeen bëgg mu faju mooy bedd ko bi. da nga jàpp ni militaires yi nga xam dañu libéré dañu leen a beddi. loolu même su ma la ko waxut yow xam nga ko ndax tey jëlal 2000 et quelques yoo xam ne ni daanaka dañ leen di libéré ci at mu nekk. ci koo xam ne ni lépp looy wut ci qualité am na fa bu dee métier ngay wut am na fa bu dee jàng ngay wut am na fa. maanaam looy wut rek am na fa dolli ci liñ leen formé parce que boo demee li leen njëkk a defal mooy éducation de base maanaam li nekkan ci yow dañuy jël la ca baax
liñ jàpp ne baaxul day gàllankoor ñu dindi ko mooy lay wax lavage de cerveau am lu ñu def ci yow loo xam ne dañ naa la lii da nga koy deyaale ba am lu ñu leen di tuddee on nous tue mais on ne nous déshonore pas loolu jikko la bu ñuy def ci yow te da nga koy deyaale. donc kooku bu ñëwee da nga ko war a jël en considération c'est-à-dire da nga ko war a tegal ay mesures d'accompagnement par rapport ak bañ mu def naka nu dul noonu ci dëkk bi. mais loolu amul. ñoom ñi ci ëpp suñu génnee dañuy dem garde ji rek. leneen loo wax ñu ne dof la sàcc la ñi fi nekk di ay société de gardiennage. mën nañ cee lim lu raw 200 et quelques. te ci 200 yooyu kayit bu ñuy am pour nekk société ministère de l'intérieur lay jóge kon ministère de l'intérieur man su ma la joxee arme dinaa la jàngal na nga koy doxale te dinaa am droit de regard ci yow parce que sécurité dafa sensible. kon ñi fi nekk di yor ay société de gardiennage te tey sociétés yi boo doon jël 99,% ci sociétés yi fi nekk amul couverture médicale amul paiement IPRES amul caisse sécurité sociale du ñu fay ko bulletin encore moins am congé tey ci 200 et quelques mënoo ci génne 5 yu respecté loolu. sécurité bi nga xamante ni moom la président créé muy proximité bi. yéen militaires yi fu ngeen ci toll ndax bokk ngeen ci wala déet. boo dee fàttaliku bi ñu koy créé loolu bokk na ci li tax ñu bindoon le premier ministre bind président parce que dañu ne seen domaine la dans les normes bu doon am civil itam warut na bari. warut na bari mais boo xoolee tey civil yi ñoo ci gën bëri am na militaire. directeur bi dafa waxoon ne dafay favoriser militaires yi. seen mouvement bi am na ñu ci bokk. si am na. am na mais dañoo def comme tout un sang que dem déposer fañ ko war a déposer ñu sélectionné ñenn ñi am na ñu ci sélectionné wul. am na ñu ci sélectionné wul donc loolu am na on n'a pas maanaam amul kenn ku jël ci mouvement bi ne dañ koo jël ci cadre bi parce que ñun bëgguñu sax loolu d'ailleurs ndax loolu tax ñoo jóg ñun dañoo jóg pour dans le cadre général militaire donc même ki retraité ci la bokk. donc loolu moo nekk li nga xam ne ni mooy suñu bit mais ci agence bi bon du luñ ci jël. mais am na ci suñu droit de regard parce que dañoo taxaw pour défendre benn cause. proximité bi. jàpp nga ne ni ñu ko fale baax na. initiative bi baax na maanaam li président wax. créé ko. baax na parce que jàpp naa ne xaw ma ku njëkk a génne bokk na ñun ci li ñu proposé woon mais dañ ko tuddee woon centre de réinsertion. bokkoon na ci seen lettre yi. si mais ñun yamuñu ci. ay agence centre de réinsertion. est-ce que du lettre boobu nga yaakaar moom le président jël copier ko def loolu. non jàpp naa ne fekk na sax parce que liggéey bi du doon lu yomb jàpp naa ne joxoñ bi taseek ab gersu la. fekk na mi ngi ci. mais xëy na am na yum ci kii parce que ñun dépassé woon nañ cadre agence beneen cadre lañ bu gën a yaatu lañ ko proposé woon mais ci doxalin bi initiative bi rafet na parce que tey boo demee Israël comme boo demee États-Unis et tout ça am na fa ak yeneen pays te ci lu mel ni nañ ko créé pour mu jàppale la sécurité publique gérer yenn édifices publics yi mais liñ ci xaw a déplorer mooy façon recrutement bi ak fonctionnement bi. waaw dafa jaarul yoon. am na ay manquements. xam nga doone jaarul yoon mais dañ ne am nay manquement te manquement ci sécurité bu ëppee doole la ca leneen la ëllëg résultat ba muy indi moo tax tey gars yu bëri di sànni xeer parce que dañoo gis ay failles yooyu lañ utiliser ba dem da koy tudde milice te du milice donc yooyu am na ci recrutement bi ñun am nañ ci part de responsabilité te defe naa ne am na ci lu ñu waxoon aussi ndax dañu nekkan ay sentinelles avant et dañuy continuer di nekk ay sentinelles bu gisee lu ñu war a wax lu doxut dañuy taxaw ne doxut tey amu ci lu ñuy tiit wala lu ñu ciy ragal ci recrutement bi am na lu doxut et mun naa la ci jox ay exemple yu terre à terre tey jàppal ne bi ñu def recrutement bi li ñu laajoon mooy carte d'identité wala casier judiciaire ñun tey suñ doon proposer ci lu mel noonu d'abord lu ñuy njëkk a wax nañ favoriser les anciens militaires le maximum possible même bu dee am ay civils pour raison yoo xam ne buñ ko doon def. parce que civil yi mënuñu def liggéey boobu. non mën nañ ko def mais dafay fekk ci durée bi ñu wax ne mooy formation bi. civil mënoo cee def loolu beneen domaine la mais ci domaine recrutement bi dañu ne un recrutement bu ci sécurité bu demee noonu boo xam ne dañ ne état moo koy def. dafa war a sérieux bi mooy kii yéen laaj doyut parce que tey bi ñuy recruter di jël lan moo leen wax ki feebar ak ki feebarut. dafa waroon am visite contre visite ñu laaj kayit boobu ci bureau de recrutement bi li njëkk a waroon def mooy chaque localité bu ñuy déposé mu am ay sous commission ay commission locale yu ñu fay teg
tey mën naa la jox exemple tey ci ancien policier wala ancien gendarme wala yooyu ñi nga xam ne dañoo dem ba retraité wala bala même bu retraité wul parce que ci sous préfecture yi dans les kii public dañ ko doon defee ñu am OPJ nga xam ne enquête def moralité et consort ñu am un détachement ci couche yu bëri ba mu am 3 4 5 personnes ci chaque localité boo ñëw di déposer ñu laaj le certificat de bonne vie et mœurs qui dit certificat de bonne vie et mœurs dafay am casier judiciaire pour nga am ko donc di nga xam comportement moralu nit ki ci comportement physique bi état de santé am docteur ba koy defal visite beneen docteur ñu def contre visite ñu ne apte na di nga ci am aperçu léegi nag ci la personne en tant que telle su ñëwee kiy jël dossier mu am ay questions yu mu ko waroon poser pour am un aperçu ci moom def notam ci kooku def ko par ordre de mérite plus les dossiers yi nga xam ne def nañ ko militaires yi am na ci xam ne def nañ armée mais amuñu certificat de bonne conduite amuñu état signalité bu set loolu dañ ko waroon exiger. te loolu dafa amul ci. amul alors wala yëguma ko amul sax amul donc loolu manquement la boo xam ne nii am na mais mën nañ ko rattraper ci formation bi. formation bi su ma leen doon proposer duñ ko def 1 mois parce que dañoo def 1 mois toogaat 2 mois te liggéeyu donc loolu au lieu que ñu leen doon libérer mën nañ leen a libérer bañ leen a interner parce que même ci biir formation bi dafa am ay manquements yooyu du ma ci dugg quoi parce que du lépp ngay wax. du lépp ngay wax waaw mais tey man su ma leen doon proposer ci formation bi ñu paree parce que 1 mois même yow mi def armée boo demee gendarmerie wala nga dem police at mi ko dañ lay téye 6 mois premier 45 jours yi wala premier 1 mois yi prise en main lay doon donc daanaka duñ la jàngal dara mais lavage de cerveau lañ lay defal parce que la sécurité armée ak sécurité urbaine gestion des bains de foule et consorts bokkul ndagam loolu la ñuy defal kële waxuma la civil bi musul def sécurité ba pare ne intellectuel la fi mu toll yoon lu ngeen bëgg yéen ñi nga xam ne yéenay militaires yi fi mu toll lu ngeen bëgg li ñu bëgg mooy depuis l'indépendance ancien militaire amul considération même kër ga mu dëkk moom mu nekk jeune judd après l'indépendance nekk koo xam ne nii dafa am ambition doxal Sénégal ñu ne ci biir doxal boobu ñi muy dénk li ñuy doxal nañ ko def na mu jaare yoon c'est-à-dire nañ ko jàppale te bàyyi coow li wax ji ay position personnelle ak yooyu nañu fexe ñun ancien militaire ak ñi askan wi ku ci nekk li nga moom ñu jox la ko c'est-à-dire chômage bi jeex wàññeeku insécurité bi wàññeeku ainsi de suite mais bu fekkee ne loolu jàppalewuñu ko ci du ko réussir parce que tey ñu ci bëri tey ci ñu ko wër lu ñu tal mooy seen bopp positionnement donc loolu on lance un appel à tout le Sénégal muy parti opposition muy ñi nekk ci pouvoir bi di ko jàppale nañu fàtte seen bopp te xool askan wi